naa ne ay milliardaires opposition yi seen xol bi bon ñu ngi fi te it far na noog ay wëy yoo xam ne ban sañoon ñu déstabiliser dëkk bi jaxasoo ñu xeex ñu ne xamoon nan nit ñi mënuñoo yor réew mi. ñi nga xam ne sii ne mbirum mars bi dañ cee laxas jaan ñu mën a làqarti jaan ji lii moom bokk na ci taxawaayu jullit dëgg taxawaayu borom xam-xam dëgg nii Cheikh Souleymane Badiane def bokk na ci taxawaayu borom xam-xam waxuma la kulut borom xam-xam sax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax man raha minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastatih fa bi lisanihi wa in lam yastatih fa bi qalbihi wa dhalika adhaful iman dafa xam ne darajay yemunu mu ne ki nga xam ne gis na munkar waaw ñi demee ni ñi nga xam ne sii ne waruñu woon sax di tuddoo sëñ Tuubaa bu doon tane ragal nañ yàlla ndax jegewun dara sëñ Tuubaa seen bopp leen ñor ci la ñuy xëy ci la ñuy gont seen adduna li leen yitteel lu ne mooy lu def ci seen biir bi te pourtant loolu bu ñu déggoon waxi Serigne Saliou ja Serigne Saliou daana wax ne ñaari biir a am sa biiru bopp bi ak biir bàmmeel loo fa defut du la fa fekk sa biiru bopp bii nag li nga ciy def yàlla dana la ko jox ndax moom moo warloog yow la nga koy def wa ka'ayyin min daabatin la ta'milu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyahu sëriñ Abdou Khoudoss daanaka wax lu bëri wa ma min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa yaxlamu mustaqaraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin sëriñ Abdou Khoudoss daanaka wax lu bëri waaye loolu borom tawhid moo koy xam borom tawhid mooy xam ne man kat du nii ma yàlla bindee ma nekkoon toqiinu man niyu dégg nga jóge ci bàyyi jëm ci yaay ñaar ña bokku séq ko yàlla def ma ci xarañam ba ma judd waaw tey tamit mu waroon maa xoj ma dee bu yàgg ba ma nekk ak liir wala sax dama sotti ci sama biiru yaay ba ma judd di raam mënul ma sama bopp dara indaalewu ma yéere ba ñu ma yéeyee ganaar ay mis wi indaalewu ma ko yàlla di ma sàmm ba ma toll ni ma toll yàlla moomu lu war a dugg ci man naa fexe ba mu sell ne moomu ko dana ma ko jox liggéey bu sell moo fi maye dara naa fexe ba liggéey bu sell dund ci dundal sama njaboot waaye duñ ko def waaw moom dañuy mel ni ñoo xam ne ba ñu noo tuddoo diine di ca lekk ak lu bi diin bari na fi lool ñii ne kon léegi ñun amuñu sant wu baax wun mën a lekk ci diine ji nañ bokk ci fenkat yi diine ji laxasu ca ñoom ku mel ni Maam Mor Mbaye ñi nga xam ne mook aw santam ak sama aw santa yam waaw ay ceddo murid saadix ñëw jël ak murid saadix taftal ko ci sew tur jël ak ceddo taftal jiital ko diine ceddo ji njëkk ji nga boole ko ak murid saadix jël koo xam ne nee na ca sant wala bokk muy Muudu Baara Doli te yées ca nit ñi toftal jël kuy wooye boppam borom xam-xam Xaadim Busa nga xam ne tey ku ñëpp waroon a naw la lu yàlla def ci dënnam mi xam-xam nga xam ne yàlla lu tuuti la ca joxe moom moomu sax bu mu defee ne lu bari la ca am tuuti la ca am wa maa utiitum min al-ilmi illaa qaliilan waaye bu ndee lim borom xam-xam yi mën nañ koo lim mu jeng inna allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun alxuraan ko njëkk a wax sëñ Tuubaa moo ko way sëñ Tuubaa nee na boo boole fal ne xam-xam yi te ragaloo yàlla doo borom xam-xam te Xaadim Buso moom ku ne xam ne ne ku ñeme yàlla la moom loolu moom nit ñi mën nañ koo seede ñi am xam-xam mën nañ koo seede ñi amul xam-xam mën nañ koo seede waaw dégg nga jël politicien ya ay Bougane ak Barthélémy mi nga xam ne moom l'islam bokku ci moom wax dëgg yàlla du jullit boo ko waxee nag da du ab jullit laa ko jubloo ndax ñun ñëpp danoo dëkkin wu rafet waaye lu ci yoonam ci lu ñu wax sëñ Tuubaa waaye ma nga ci biir waxuñu defuñu dara élément dangereux lañ bu ngeen digloo Sa Ndiogou li mu wax ne Amadou Ba élément maanaam politicien bi gën a garaaw mooy Amadou Ba da ngeen cee bàyyi wut xel Amadou Ba moo gën a dangereux ci réew mi élément dangereux mooy Amadou Ba Bougane li muy bon mënul kenn dara ndax wax ja bari na Barthélémy li muy soxor mënul kenn dara moog Bougane yem ak mbon akuk soxor waaye mënuluñ kenn dara ndax ñoom
kenn ku ne xam na ne amoo mbooloo mu la wateel fenn ay parrainage mënuñu ko Amadou Ba mi mënu woon am parrainage waaye comme ñoom ñëpp kii woon nañ nekk ci gannaawam lijjantil koy parrainage nañ ko lijjantil waaw ñu wëlbati débat ba dégg nga naan buñ ko jàppale woon nii dem ba wëlbati débat ba ne Macky Sall daa mujj di jàppale ñoom Sonko xam nga ne loolu mooy waxi dof dëgg ak waxi mën a fen ak waxi manipuler opinion bi kon yooyu yëpp bu ci amee Serigne Souleymane Badiane def audio bi daa war a yaatu daa war a wër fépp ñu décortiquer caaxaan ñii tudde yoonu murit te nekk ay caaxaankat yoonu murit ci ndigal lan daan jóge ci lan daan tooge léegi nag dañuy fippul seen bopp jógal seen bopp kon du ñuy murit wax dëgg yàlla ba sëñ Tuubaa di wax naan way naa melow murit daf caa bokkoon ne maanaam wam tisaali amri ay su warat su mam tisaali amri ay su warat loolu la waxoon waaye déggoo ndigalul jógal mars déggoo dara nga fippul sa bopp ñi jiite mars ba di ay naafiq yoo xam ne adduna képp leen ñor politiciens yu manipuler leen rajo ba jóg rajo bi nga xam ne mooy noonu Sénégal di noonu ñi jiite réew mi jóg ñu naan dañuy woote mars ba ajjuma te dëkkunu ko lu dul nag ci mbooloo mu tas ñu raaxaloo ci léegi mbooloo mu tas ñu raaxaloo ci pexey Bougane mën na caa dugg dégg nga pexey Amadou Ba milliardaire mën na caa dugg waa Benno Bokk Bakaar seen pexe yi ay milliardaire lañ am na ni xarit pexey France mi nga xam na ne duutu baax la mën na ci dugg mboolem lobby yi fi ndafa bàyyi woon te trace bi jeexagut mën na ñoo dugg ci manifestation bi moo tax Serigne Souleymane Badiane li mu wax dëgg la est-ce que xam ngeen am na lu leen mën a rax ak mën a am lu leen bërët la ñuy def ñu dóor fa bomb ku dem nag yaa xam bërët la nag yaa xam bërët la ñuy def ñu dóoree nañ ko mat sax ndax nit ñi nite moom duñ dem dégg nga ñu naa rajo ba jóg RFM lii de mus fee am ndax marche boo xam ne lu mat téeméeri nit a nangam terroriste ji tàmbali na lii lan doon wax naan bu ngeen leen joxee réew mi fekk ñoom wax naan bu ngeen leen joxee réew mi ñoo ko programmé ay milliardaire lañ fay seen dóor kuy taqal nit dóor bu ci biir jumaay Tuuba di taqal nit taal ay ponu ci biir jumaay Tuuba te gisoo ca dara marche bu dajale dan naan dóor ñu ne Cheikh Omar Diagne ak Diomaye Faye ñu lijjanti ñu dóor biir murid ya fekk ñooñu du ñuy murid ay naafiq la dañ leen a rax léegi moo tax marche bi képp ku nitee man day bu ma ko fekke woon du ma dem ku bokk ci man danaa la alerter ne la boo fa demee boo fa faatoo boo dee dem sawara direct ndax da ngay tuddoo Sëñ Tuubaa ci loolu xamut nit du tàbbi ci lu mu xamut dégg nga kon lii Serigne Souleymane Badiane wax dëgg la addis bi muy séddalee man raxaa minkum munkaran bi mu koy séddale dafa xam ne daraja yee yemunu mu def ko ñetti daraja ji njëkk ji ki jiite te méngoo mbir mi moo yore loxo ba waaw dóor ak li bëx ndéeg lottal pour liñ la wax nga def ko waaw beneen bi borom xam-xam yii ku mel ni Serigne Souleymane Badiane mi wala ki nga xam ne man na bu waxee nit ñi dégg ko mbooloo topp nañ ko mu wax beneen ba ñetteelu place ba sama classe gi nga xam ne moom naqarlu dong lañ man ñu naqarlu kon Serigne Souleymane Badiane ci rôlam la ne borom xam-xam nii lay mel lay fekk loo xam ne nit ñaa nga ca jëm baaxut mu ne leen fi ngeen jëm baaxut de orienté leen man lii moo ma neex ndax fi ne murid yi dëgg-dëgg ñu nekk murid buñ doon kii duñ ko manifesté woo nii sax seen kàddu rek ak njàngalem sëñ bi mën naa orienté lépp kon bun na caa patt am na ñu xam di xew waaw politique dugg na ci te nag ñi ngi yàkkamte ñu rassemblé wu ba jumaay Masalik julli ba xutba ba julli ba tasaaroo ñoom Cheikh Thiam ñëw ñoom Ceddo Murid Sadikh dégg nga Muudu Busa Jeng dégg nga Muudu Baara Doli yenn ci kàkk dox yo leen topp leen ñu dajaloo ñu fexe ba dóor ku dee yaa xam bu ko defee nag ñu ne léegi ndafa ñaata yoon la fi ay nit marche te ndafa terey marche la fi daan def marche bu mos a autorisé sax daa ñàkk pexe doo ko autorisé dafa daan tere marche mitinu Kër Massar ba gënoon a xumb ban fa jógee la tëji am ray yi tàmbali
kon yaakaar naa it seen marche ban seen meeting ban njëkk a def te rayoon nañ fa Mariama Sagna mujjut fenn te Aziz Dabala mii di ab fecckat barki démb la faatu waaye danoo daal di arrêté ña ko faat nit ñi jàpp nañ ne ñoo ko faat mais ba léegi Mariama Sagna kenn gisagul ña ko faat kenn gisagul leen amul benn trace bu ca rouge xanaa dee daa gën dee nag waaw léegi nag lii lay demee bu ko defee ñu ne yàgg nañ fee marche de te nag kenn deewut waaw kenn deewut tey nag commencé nañ marche ñoom dóor nañ ci ji dégg nga ñu daal di koy daal di def maanaam édition spéciale télé ba jóg ak rajoom ñu def ko édition spéciale dégg nga wala ñu def ko gis-gis bu ñu xibaaree ba pare ne gis-gis tey ñu ngi koy waxtaanee boobu dal ci marche bi ñu doon def ca Masalik ca Mouride bi ñu doon Mouride la ñuy wax ñoom waaw te waa nguur gi dóor leen ko man nañ koo wax ne ñoom rusunoo wax dara kenn moom dañ koo naan moo tax nag képp koo xam ne si ne lii Cheikh Souleymane Badiane wax audio bii gàtt na 2 minutes la man ma saraa ko man waaw man ma saraa ko bu ma fasaawut ni Cheikh Souleymane Badiane aw ma xam-xam ni Cheikh Souleymane Badiane it man na bi ca bam ñi ko mën a dégg man de bu ma doon dem ca marché ba du ma dem ndax damaa ragalug dee waaw te man xam naa ne ay milliardaires opposition yi seen xol bi bon ñi ngi fi te it far na noog ay wëy yoo xam ne ban sañoon ñu déstabiliser dëkk bi jaxasoo ñu xeex ñu ne xamoon nan nit ñi mënuñoo yor réew mi waaw liñ leen doon bañal la ngi nii yéen ndaw ñi da ngeen du dégg ban leen daan wax ngeen naan projet baa ngi nii nag dóor na ca Masalik nangam fekk ñoom ñii di opposition yi ñoo ko fa dóor moo tax ministre de l'intérieur kenn du ko jàngal li muy def waaye wallahi bu desee tuuti xaw a gestu tuuti te bay wut xel rek mbett man na noo dal milliardaires yi yor xaalis te rusunu dara jombunu dara ku leen bàyyi ci dëkk jombunoo def dara waaw lii moom ak itam ñi ne ci biti ni ko Cheikh Souleymane Badiane waxee lobby yi nekk ci biti di xaar dara am ban man càpp tuxul marche ba mën naa xumb waaye du doon xumb ak bëgg Sëñ Tuubaa day xumb ak i Bugaan dégg nga xumb ak i Barthélemy xumb ak i Khalifa Sall xaaf ñi waxut Amadou Ba moom nekk ca suuf ak i téléem ak i rajoom ak leneen loo xam ne doo ko xam ci moom Amadou Ba mooy koo xam ne doomam munu koo xam jabaram munu koo xam ku lëndëmay Amadou Ba lëndëm la ku lëndëm te bon mooy Amadou Ba waaw noonu nga xam ne ni la ñàkk habillé boo gisee xam ne kii mag la kuusu lay def kuusu Amadou Ba day kuusu fu mu toog mën naa seen ndax day mag waaw day mag te day jéem a defarul ndax xaalis bi kuusu lay def waaw kon nag bàyyi leen xel ci audio Cheikh Souleymane Badiane bii waaw murid yi ni nga xamee ne refléwul dara dañu ko ñaani kër mag moom nga bin koy tabax ñoo ko tabaxal seen bopp te moo gën a ndaw ci liñ réalisé raay baa gënoon a jafe jumaa ja moo indi projet raay jumaa ji bin ko bëggee yëkkati dañ leen doon galgal ne leen bagage yi fu muy jaar da ngeen ko jéem a xëcc ba mën a am fu mu jaar xanaa ñu xëcc ko galgal ya bari na sëñ Moudou Moustapha ji yëngul lépp ak murid yi musunoo ñaan kenn kon coow lii nga xam ne moo indi lettre bi nga xam ne moo indi ñaan gi indi coow li kooku tooñ na murid yi lool bi ñuy lim këri gan ñi te dafa di saytaane di jaxase nit ñi ko rube ñuy lim këri gan ñi booba jëlu woon limaale Touba ndax Touba yàgg na koo am yàgg na koo mënal boppam yàgg na koo defal boppam mais léegi lan nu yàpp lu xew ban yam nu li xew ban yam nu nag laa leen di wax Maam Mor Mbaye ñoom ñii Ceddo Murid Sadikh ñoom ñii xam nga boo sante Mbàkke ñu dégg la ci projet jabari jàmbur ñu ne jabari jàmbur jëlu mu ñu ne weeru koor la ko doon def moo la Morgan noonu la ko waxee ñu weeru koor la xew man ko mu weeru koor la xew ko waaye mooy yàlla moom daa yées ci weeru koor waaye amut fu mu baax rawatina jabari jàmbur dégg nga ñu condamnation ju leer nañ ak koo xam ne da daan ñëw di santas maanaam ku fi mas a jaar maanaam Abdoulaye Wade la ko tàmbalee woon Mourou Bousso Dieng di santas mu jóge ci passeport mbirum passeport njuuñ caaj passeport déggoon nañ ko ci dégg nga mu jóge ci mu wëlbati ko di santas ndafa di ko mosal léegi nag mënatut a santas bunte yu tëju na muy yuuxu Sëñ Tuubaa ñoru ko
waaw Modou Bara Dolly yàgg na ci di jooy ndax ay intérêt menacé wu na Ceddo Murid Sadikh teen ba fatt na ki dafa la daan làqatu di fen ba dugg dégg nga Mame Mor Mbaye kenn ko na xam naa ay mbiram moom lu ñuy wax nit ñi ñoo porté combat bi ne dañuy xeex dañuy marche est-ce que bi ñuy marche lëkkaloo nag ñoom bu ga Cheikh Thiam mi nga xam ne li mu wax maara yi moom Cheikh Omar Diagne Oragana bon na réew na waaye waxu ko ndax nee na la maara bu yëpp Cheikh Omar Diagne kii ko wax Cheikh Thiam ñi sant Mbàkke ñëpp la wax nangam lañ moom moo ko wax ndax dañuy nangam di nangam pourtant ma nga ca marche ba télé bugaan ba ma nga ca marche ba rajoom ba ma nga ca marche ba journalam ba ma nga ca marche ba ma jàmbala nga ci suuf ñu bon ñi nga daan dégg ñëpp ñi ngi ci suuf di ruube amuñu nit ñu leen wuy si nag te nite waaye am na ni dof ñu leen mën a wuy si ay dof yi nag bu ñëwee lobby yi ne leen léegi bu ngeen installé woo yéen mënu leen lëf dum xel du xam-xam du dara lu ngeen mën a déstabiliser dëkk waaye ñun mën nañoo ñëw déstabiliser leen ab dof moom li mu bëgg lay xam dóoral bomb bi la koy wax waaw ñoom seen yoon nekku ci dëkku fi si réew mi di seenum réew ñu dóor bomb bi waaw ko dee yaa xam te ko dee dem sawara ndax liggéeyaloo Sëñ Tuubaa